آتني تجمل وذاكري ونيتي تكمل عثلام لي يقلد الرغد وأمسي ينسيني بيومي وبغد بلا عيدا ولا عنا ولا حساب مسيرا كليتي غير احتساب على السفيد الجمال أحمدا من خلمي. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala nu ma koy waxi sun borom moom mi nga xam ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu di sun ndigalal borom inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu ala muhammad. ñuy sant ki nga xamante ni moom lañ suñ borom booleel mu ñu digal di ñu tere di ñu jëriñ tey ak ëllëg muy cheikhana ahmad al xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. sant it ki tax ñu xam niñ koy liggéeyal ba mën am ngërëma muy maam cheikh ibrahima fall radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin. nuyoog lislaam bi ñoo ngi ciy jiital cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaan suñu borom gën ko fi yàggal te gën ko wéral di ci teg suñu sëriñ bopp cheikh Maamoor Mbàkke cheikh Mouhamadinil Murtada di ko ñaanal luñ ñaanal magam ju tedd gi ak it di ci teg ko jug Mbàkke gi yëpp di berndeel nuyoo di ko beral it ak ziyaar bu ñuy def jëme ko ci jëmm ju tedd tey kenn ci ñun te ñuy kenn ci moom muy Cheikh Abdoulahi al Xaadim Sarr di ko ñaanal it sun borom bi gën a yokk fanam gën a yokk wéram ba lépp lu mu naalal sëriñ bi mu def ko ak sagoom te àggale ko ñu ànd ko ak moom mu am ci ngërëmal sëriñ ñun ñu am ci tawféexam. di leen nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen fi toog ànd ak ñun ci jataay bi jërë ngeen jëf. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha Badiane Sy Ndindy Kaamil mu kamilu si nuyoo bi nga xam ne matale na kon su ko defee rek ñu mën a tàbbi si liggéey bi. laajte bi njëkk mooy maanaam yonent bi salaay salaam ak salaatu ala nabi loolu si mën a baaxee mbokki julli di ak mbokki taalibe si weeru yi nga xam ne moom lañ nekk muy weeru gàmm. waaw jërëjëf sëñ Abdul Aziz. waaw maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day gën jëm moo xamante ni suñ boroom moo ko sàkkal boppam taggeel ko boppam joxoñ ñu ko ñun jullit wa innaka la ala xuluqin azim nag sun borom bi wax waaw daani ko it yónnee naa la ngir nga mottali jikko yu rafet yi ba noppi nag joxoñ ñu ko qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allahu yaxfir lakum dunubakum wallahu ghafur rahim. kon jëmm jooju nga xam ne genn jëmm la moo gën ñëpp ci mbind ak ci yàlla képp ku mu sàkk ak lépp lu mu sàkk ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. ñu nekk ci weeram muy weeru gàmm di weer nga xamante ni ci la feeñi jamono ndax dafa amoon xew-xew bu amoon màkk ab saay-saay bu bon jël ay ñay surtout fii li sax mu ngi koy nettali jël ñay war ci Abraha ñëw daan day toj ci kaaba gi ndax dafa defaroon xeetu kaaba ci dëkkam néeg la rek moo xam ne daf ko bëggoon concurrencer kaaba gi mu gis nag néeg boobu kenn soxlul kenn waaw mu bëgg nag su tojee kaaba gi nit ñi di ñëw foofu dëkkam gën a soqaliku ak yeneen yu mu ci jublu woon waaw bis boobu nga xam ne ci la ko yàlla toroxale faat ko moog ñi mu àndal bis boobu soo woññee tàmbali ci bis boobu ba muy am juróom fukkeelu bi 50e jour ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono ci màgg mu doon bis bu yéeme ndax bis bi muy bis bi ñu dëgmal nga xam ne ci la dëgg taxawee ba faw ci kaw fen ci la kàddug sunu borom jóge ba faw kàddug yéeféer ci la wàcc ba faw mooy guddi gu nga xamante ni guddi salaatu ala nabi la waaw
guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ nee nañ am na ñuy wax ni ci ñetteelu xaaju guddi gi ci la feeñ te bu muy feeñ junne góor ñoo feeñandoog moom waaw jigéen juddul woon ci jamono ju muy gane àdduna ñu gane àdduna ak moom ñëpp junne lañu te ay góor lañu te ñoo ñëpp mujj nañ dugg ci lislaam ànd ak moom ci xarek lislaam ci toolug lislaam bis waxtu woowu nee nañu nit yàlla ngir xormal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak teral ko bi waxtu woowu nit faatuwu ci waxtu woowu amul benn bàyyi ma bu faat morom bàyyi ma wala lor waaw nga xam ne loolu yëpp ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak malaaka yi sàbbaal yu ñu doon sàbbaal suñu borom ci asamaan waaw ba asamaan di riir ngir ganek àdduna bu muy feeñ jamono it ci la biddéew fàqi penku jëm sow te ba léegi biddéew boobu mu ngi fàq tey soo taxawoon booru géej biddéew boobu su fàqee xam nga wexu xorom ndoxum géej cosaanam la waaye soo ci mosee ci waxtu woowu nee ndox mi day neex waaw te diggante boobu muy fekk biddéew bi jëm jóge penk jëm sow loo ci ñaan suñu borom mu defal la waaye gaaw na gaaw gu nga xamante ni lu jéeme la loolu yëpp ngir teraanga gu suñu borom bi defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw nag xëy na waxtaan yu ci bari duñ koy gàttal tënk ko ba aaya bi wàccee nag inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu ala muhammad ci la salaatu ala nabi xewe nag waaw waaye nag mi ngi amee doole ci weer wi ëppeeti doole ci guddi gi waaw koroog bu aay bi wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ba saaba yi dégg ko duñ ko laaj nan la ñoo jullee ci yow salaatu ibrahim ya la wax moo ñëw ci julli bu mu koy wax nee nañu xéewal yaa ngi sotteeku waaw rangoñ yaa ngi sotteeku ba sikkim bi di seet ndax amul lu gën a metti di wax sa bopp waaw muy jaamu yàlla ba nga xamante ne soo seetloo alxuraan jaamu yàlla yëpp yàlla day wax ni def leen yii mu teg ci ay condition waaw aj Màkka daf ci teg condition soo ko mënee waaw li man istataatum koor mu teg ci condition soo tukkee wala nga feebar doo mën a woor waaw waaye soo demee nag ba yooyu dañ nag da ngay fay bis yooyu waaw asaka it mu teg ci sart ndax am na lim boo xam ne soo ko amul doo mën a génne asaka ak biir boo nga xamante ni moom lay denc bi di am mu tolloog at ci ngay mën a génne asaka nu ngay génn ci xaalis ci jur ci mbay yooyu yëpp suñ borom bi jàngal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu faram-fàcceel ñu ko waaye ba mu des benn jaamu yàlla muy salaatu ala nabi ndax farata mooy lu yàlla santaan daan def leen ku ko def ñu defal la ku ko deful ñu def la ndax alxuraan ñaar tënk la def ak defal rek waaw def moom musiba la defal nag teraanga la salaatu ala nabi bu yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslim ci la farata dugg ci salaatu ala nabi waaw dafa war jullit yëpp ñuy def salaatu ala nabi waaw te salaatu ala nabi ndax yonent bi sax dafa daan du julli ci boppam ndax génnul yaa ayyuha alladina amanu ndax mooy seen kilifa sax far nga xamante ni salaatu ala nabi moom la ñuy wax la voie royale amul yoon bu ko gën a gaaw te gën ko wóor te gën ko wér ci àgg sa borom moom salaatu ala nabi waaw amul yoon man daal gisuma ko waaw gisuma yoon bu ko gën a gaaw gisuma yoon bu ko gën a wóor ndax lépp loo def ngir jaamoo ko yàlla soo noppee yàlla day seet ci coobare mu nangu wala mu gàntal ndax faal li ma yurit kenn mënu lu ko dara waaw lu ko soob lay def it waaw foofu coobareem lay jëfandikoo waaye salaatu ala nabi moom saa yu ko julli defee ak fu mu ko mënti def suñu borom bi nangu ko nee na su nit ki laabee def ko ñu nangu ko su laabul def ko ñu nangu ko waaw nangu yi nag ñooy wuute ndax daraja ay nit mën nañu bokk benn maqaama waaye darajaat yu wuute ci biir maqaama bi waaw ndax gis nga yonent yi waaw faqaqadun minal uluf waaye ci biir ñooñi 313 ñoo ci ëpp doole mooy nabiyun yi ci biir loolu juróom ñoo ci ëpp doole mooy ulul azmi ci biir juróom yooyu kenn ci ëpp doole muy sunu sang bu tedd bii nga xamante ni moom la ñoo waajal pour màggal bisu gane àddunaam guddi gu yéeme la guddi gu nga xamante ni nee nañu liwaawul hamd
liwaawul maxfira ak liwaaw rahma ñetti di parasol yooyu yëpp duñ leen di firi ci guddi googu bii ñoo ngi koy teg ci kaw kaaba gi bii ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bërëbam beneen ni am na ñu ni ñoo ngi koy yóbbu baytul maqdis guddi gu googu lañ leen di tàllal guddi gàmmu gi dafa doon guddi gu yéeme bu nga xamante ni amaat guddi gu ni men dëwënate rek te yal nañu yàlla may ñu fekk kay at yu bare nee nañu soo guddi gàmmu soo jullee gee ba noppi def sa safa witar fëgg sa tànk ba mu set ni bismillahi rahmaani rahim fas yéen tëdd na dallu soo dalloo ba fajar ñu fay la génn wàllu guddi gi waaw léegi nag su guddi gi demee ba màggat suñu borom day yabal malaaka bu ñuy wax rakkiyu liggéeyam moo di seen ñiy julli pour mu ful seen ni ràkk lu nit ñi fekk am na ay jëmm yoo xam ne suñu borom dafa leen di yabal kuy nekk di def istixfaar ñu ful istixfaar ba kuy def salaatu ala nabi ñu ful ko kuy def leneen ci xeeti jàmm julli rakkiyu boobu mooy ful say ràkk waaw nga xam guddi googu lu ci waay def du neen waaw jës bu indi na ko jazbul xulóob te sëriñ bi wax na ci lu bari nga xam ne taalibe daanaka lu ci bari xam nañ ko moo tax day gën a guddal ci rek pour jaar ci waaw ku ci def sa dërëm ak ku ci joxe ndawal ak ku ci joxe meew ak ku ci joxe ndox ak yooyu yëpp sëñ bi indi nag ci biir jazbu pour wane njëriñu guddi gi ndax guddi la gu màgg gu nga xamante ni moom nag laa tuddi mooy guddi salaatu ala nabi waaw salaatu ala nabi nag nu ma ko waxee léegi moom la ñuy wax la voie royale dafa mel na ay yoon ñu ni istixfaar dafa am yoon ñu ni julli dafa am yoon ñu ni woor dafa am yoon ñu ni jàng alquran dafa am yoon ñu ni nangam ak nangam ci xeeti jàmm yàlla yi dafa am yoon sàbbal yi nit ñi di sàbbal suñu borom ab yoon waaye yoon boo ci gis rek soo dexee ba ci biir mën na am ay pakk waaw ay pakk ay nattooki gàllankoor ba mu des salaatu ala nabi waaw moom yoonoom duñ ko def mu ratax ba nag tàlli ñaay amul lenn lu ci gëllu góos nga xam ni mën nga gëmm sax di ci dox waaw moo tax ñu tudde ko la voie royale waaw loolu mooy salaatu ala nabi mooy julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw te ku ko def ku ne yonent bi wax na ni képp ku julli ci man benn yoon yàlla subhaanahu wa taala mooy julli ci yow fukki yoon nga julli ci man mu ni nga julli ci man fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon nga julli ci man téeméeri yoon yàlla julli ci yow junne yoon nga julli ci man junne yoon suñu borom ni araamal na sa yaram safara waaw te loo ñaan suñu borom bi def ko gis nga foor salaatu ala nabi feeñ na ba yowmal qiyaam dana am jëmm joo xam day taxaw suñu borom di ko laaj waaw xanaa amoo benn tiyaaba bu la mën a jëmee àjjana mu ni yàlla man daal seet naa mun samay julli gisuma ci lu baax samay woor gisuma ci lu baax samay asaka gisuma ci lu baax sama aj gisuma ci lu baax suñu borom di ko laaj waaw xanaa boog mën am leneen loo defaat nee na mun teg suñu borom ni ko xanaa mos nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ko mos naa julli benn yoon yàlla ne ko sa yaram araamal na safar waaw ngir foor gu salaatu ala nabi foor waaw weer wu nekk nag su weer feeñee ba weer bi di taawloo badar fukkeel ñeent jëm fukkeel bi ak juróom salaatu ala nabi ci lay amee doole ci lay ëppe doole nag waaw ci lay ëppe doole nee na nit bis boo ko defee ci waxtu woo ko defee malaaka dana ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko diw doomu diw fulaan ibnu fulaanatu mooy diw doomu diw julli na ci yow nangami yoon waaw mu seereel ko sunu borom bi nga xamante ne aji dañ koy kumpal ndax xam na lépp waaw ndax fu ñu nekk yàllaa ngi ànd ak ñun te lu ñuy def mu ngi koy gis wa huwa maakum aynama kuntum wallahu bima taamaluuna basir kon loolu lu wér la nee na ba mu des guddi altine ak bëccëg ba ak guddi ajjuma ak bëccëg ba yii moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay gisal boppam déggal la boppam waaw seedeel la boppam it nag moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am doole waaw bare nag ay siixa waaw salaatu ala nabi bare na salaatul fatiha am na waaw salaatu rafiu darajat am na salaatu mansuuf am na bare na xeetu salaatu yi waaw jërëjëf sëriñ bi